laata ngay seetaan vidéo bi dangay bës fii abonné ngir mën a jot yeneen vidéo yi abonné. waaw kon de xanaa ñu tënk rek ci ne xidma daal dafa bokk ci ak murit bokk ci dunduk murit bi murit warut a xëy suba ba ngoon te defut xidma boo xam ne da ko defal sëriñ bi di ca sàkku ngërëmul yàlla. xidma boobee nag moo xam jëf jum mën a doon ak lu mu tuuti tuuti bul ko xeeb ni ko sëñ bi waxee léegi ci bayit yi ma njëkk a jàng ka nga koy defal it bul xool kum doon ka koy jariñoo it bul xool kum doon ndax yàllaay fay te murit yàlla képp lay dàkk ci lépp isil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahman ngërëmul yàlla lay sàkku ci lépp. ngërëmul yàlla loolee nag mas na ko amee ci lépp moo tax des koy wut ci fépp itam ba ci sunu mag ñi gis nañ garab yi rek niñ leen fonke woon nga xam ne dawuñu nangu ku ko dagg ci lu yitte ak ci lu nga aajo woo mala yi itam noonu wax naa léegi suñu champs bu waaye loolu bari na itam ci mag ñu ko daa def ñoo xam ni ndawul bërëb boo xam ne dañ fay saxal fépp moo xam ne dañ ko fay def bis bu set ngir njanaaw yi man koy xéwloo noonu lañ ko daa defale yeneen mala yu baree bari itam doonoon ñoo xam ni sëñ bi dafa jëmbat ci ñoom maanaam wormaal keneen moo xam doomu aadama la wala ku may doomu aadama ñu amoon war ma ci lépp daa wut yàlla itam ci lépp loolee moo leen mayoon ñu àgg ci àgguwaay yoo xam ne nit duutu ci àgg ni sëñ Bay Jaxate wax ne murit yii nga àndal ñoo raw sëriñ sa woon loolu la leen ko may mooy la ci ëpp xidma la ndax ak murit xidma da ci am doole bu ci génnee rek la cee des du bari xidma nag jaamu yàlla yi fi ne ci xidma lay tàbbi sëñ bi am na fu mu firee xidma ne mooy jaamu yàlla mboolem li ngay def te yàlla tax loolu ci xidma lay tàbbi naafile yi ngay defit ci xidma lay tàbbi waaye loolu xidma boobu ci sa bopp la jëm ak sa njariñul bopp ak luy sellal sa ruux ak luy defar sa jëm ak sa bakkan waaye dafa am beneen xidma boo xam ne mu ëpp doole nag mooy boo xam ne tey ni ko sëñ bi waxee jëf joo xam ni da laa jéggi njariñ la da laa jéggi dem ci keneen jëf jooju moo ëpp solo mu ëpp tuyaaba moo xam da ngaa jàngal nit ki loolu dara mënu koo fay kenn mënta xam tuyaabaam itam kon xidma itam mooy loo xam ni moo mën a dimbali mbooloo murid yi buñ ko doon jëfandikoo gis nga Cheikh Modou Moustapha mu baax ma al Karim borom bërëb bi nga xamee ne ginnaaw sëriñ bi te tubaab yi taxaw ci gàllankoor liggéey bi xidma la jëfandikoo ba raay bi ab raay nit jëpputoon ne nit mënees na koo jëlee njëriñ indi ko fii waaye ci xidma la sukkandiku ànd ak murid yi ba indi raay bi jële ko fële ci njëriñ ngir mën a tàmbali jumaay Sëriñ Tuubaa ji xidma boobee dëkkut ba ni jumaa ji àggee Sëriñ Fallu bi ñëwee ci la sóob murid yi te loolu Sëriñ Tuubaa ci moom moo ko jëkke woon sax ndax jumaa ji gis nañ sëñ bi laajal na ko 27 mag ñi daa ko joxe di ko joxe seeni waajur ak seeni maam ak kuñ xam foofee la xidma tàmbalee kon xidma mooy di mën a jagal dégg nga maanaam murid yi seen mbir mooy li mën a dimbali mooy jumtukaay bi nga xam ne buñ ko jëfandikoo duñ soxlaal kenn dara Sëñ Tuubaa daana wax ne dama bëgg boo ëllëgee ba muy laaj
ñaar fukk ak juróom-ñett yooyu dama bëgg bu ngeen boo liggéey du ngeen bëggal seen bopp ngeen man koo taxawul seen bopp ndax ku la mënal sañal la. xidma moo indi lu bare bari ci murid yi taxawal ci dëkk bii nga xam ne tey ma ne lu fi ne li ci ëpp solo murid yee ko defal seen bopp te ci xidma la jaare hôpital beeg Matlabul Fawzayni ak yeneen kon xidma buntu la boo xam ni daa bokk ci murid daa bokk ci ak murid di lu mat a sàmm itam te bari lool njariñ li mën naa weesu sax maanaam bërëb yi nu ne waxuma la réew mi waaye adduna sépp mën nañ cee jariñoo gis nañ bu màggal Tuubaa jubee mboolooy murid yi dañuy taxaw ci mbedd yi di joxe ay xéwal dégg nga ak yi ni demee xeeti xidma yu bare bari yoo xam ne ñu ngi koy def ak ay daayira yoo xam ni dañuy dem ci hôpital yi di seet ñi tawat ñu leen di jàppale te yàlla rek a tax te kenn du ko xam ak daayira yoo xam ni dañuy taxaw fuqaraaw yi ak masaakin yi ak almuhtaajin loolu lépp xidma moo ko ci moo tax xidma kon mooy secret ak murid nga xam ne tey buñ ko gënee fonk lu ne mën nañ koo fu ne murid yi mën nañ fa àgg ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi yàlla def nag nu gën koo dégg te gën koo xam te gën koo nose ci daraja sëriñ bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Taif Mbacke TV yëgle ak yeete mooy suñu yitte yi actualité religion people politique fait divers sport lépp la muy jàllale ci lu wóor aboneel fii dara dootu la ci raw